mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waa Arparba wala seen mbokk seen taalibe seen doom Jabel Ibn Saliou Ndiaye ñëwaat ak yéen comme niñ koy defee bés bu nekk seen yóbbalu bés bi tey nag nekk ñeent fukkeelu yoon bi ak juróom-ñaar fas yéene waxtaan ak yéen tabaarakallahu ginnaaw bi ñu jeexalee xissa yonent yàlla Aadama ginnaaw bi ñu jeexalee xissa saxaaba boobu di Omar ibnul Xattaab ñu jëlaat beneen góor yàlla ci tabaarakallahu di yonent muy kan yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam ndeysaan di yonent bu màgg yonent bu kawe yonent boo xamante ni yàlla moo wax ne wa taxaza allahu Ibrahima xalila man yàlla day jàpp naa Ibrahima muy sama xarit moo tax ngay dégg ñu naan Ibrahima xalilullah Ibrahima xaritu yàlla kon mbokk yonent yàlla Ibrahima moom lañ fas yéene waxtaane di la fàttali ne yonent la ndax yàlla bind na 124 000 yonent la yàlla bind waaye 124 000 yooyu daf cee tànn 313 yoo xamante ni ñoom la yónni waaye 313 yooyu mu tànnaat ci 25 yoo xamante ni ñoom la tudd ci alxuraan ci biir 25 yooyu mu tànnaat ci juróom na ñii day ñooy awlul azmi ñii ñooy tabarakallahu les 5 premiers de la classe comme classe boo gis am na 5 premiers yi 5 premiers yooyu nag tabarakallahu Muusa la woon ak Isa ak kii di tabarakallahu Nuux ak Muhammad waaye keneen di juróomeel mooy yonent yàlla Ibrahim bokk ci awlul azmi ci ngay xamee ne kon tabarakallahu yonent bu jàmbaar la woon ci nga xamoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tabarakallahu fonkoon na ko ba daan ruy sonnoom di tabaske korite yu bëri mi ngi ko reyee tabarakallahu ci suñu maam Ibrahim kon day mu nekk yonent bu am solo macha allah yonent bu njàngaleem rëy yonent bu rëy ay mbir mooy yonent yàlla Ibrahim mbokk yi moom la ñu fas yéene waxtaan ak yéen incha allah ñëwaat ak yéen seen yóbbal comme ni ñu koy defee bés bu nekk waaye di la xamal ne suñu xoolee cosaani Ibrahim moom day ndeysaan ci dëkk bu ñuy wax waa Baabil ci ñooñu waa Baabil fa la bokkoon ca fële nekk ca continent bële di Asie ndeysaan foofu lañ déparé nekk ci côté arab moo tax ngay di laa ñëw ak yow incha allah ca cosaanu Ibrahim fa ñu déparé ba Ibrahim incha allah ni mu nekk yonent tabaarakallah moo tax nga dégg boroom xam-xam di wax naan kaana ahlul baabila fii qarrati Aasiya waa ñooñu Baabil day xam ne fa la Ibrahima tabaarakallah bokkoon ñu nga nekkoon ci continent Asie tabaarakallahu qurba bilaadil arab waaye nag jege woon trop réewu arab bi dëkk arab yi ndax benn lañ ñoom Asie ak arab tabarakallahu dañoo xaw a jege muy di arabi saudi di màkkatal mukarrama dañoo xaw a jege waaye nag fii siatin min al aish tabarakallah dëkk boobu di Baabil wala ñooñu waa Baabil nekkoon dëkk bu yaatu ci wàllu dund dëkk bu neex ci dund dëkk bu riche macha allah waaye nag walakinnahum kaanu fi jahlin wa zalaamin ñoom nag malheureusement dañoo nekkoon ci réer gu métti ndeysaan waaye tamit ak tooñ gu métti ndëngate gi ñu doon def waaye tamit wa saqaafatin wa xooli ak nekk ci li nga xam ni ak absurdité totale li tubaab naan absurdité totale mooy réer jaxasoo xamul fi ñuy teg seen tànk jàpp na lépp daal lu leen neex la ndeysaan ndax demoon nañ ba ci yanxituuna min al ahjaari suwaran dañ daan yett tabaarakallah ci doj yi daan leen def ay statue daan monter ay asnaam di def ay statue di ko jaamu yajaluunaha bi shaklil aliha dañ ko doon def forme bu mel ni tabaarakallah nit di ko def nag seen yàlla jël ko considéré ko comme seen yàlla ñoom de tabaarakallah noonu lañ daan def yuqaddisuunaha wa yacbuduunaha min duni allah dañ ko daan sellal nag daan ko jaamu jàpp na loolu mooy yàlla xamuñ lu mooy loolu rek jàpp na loolu mooy seen yàlla tabaarakallahu mbokk yi ku bëgg xam incha allah yonent yàlla Ibrahima bëgg ma cee topp pour xam yonent boobu topp ma incha allah benn par benn dinaa la ko indil jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm ñuy jox dig daje incha allah ci seen beneen yóbbal ay mbokk yu ànd rek a neex nu yendu jàmm asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu